Serigne Cheikhouna Mbacké. yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu ñaan listixaar ak seet moom amu ci morom. yéen ñi nekk ci réew mi ak bitim réew dégg ngeen ay jolooreem ak njàmbaaram ci wàllu ñaan. yow mi cat sonal wala rab jàpp la sa loxo bënn loo yaakaar mu tas loo yor du taxaw. yow mi bëgg a tukki wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. ba ci ñi am néew kàttan ci wàllu sëy Serigne Cheikhouna Mbacké amu ci morom. képp ku ko soxla Serigne Cheikhouna Mbacké yegg si na États-Unis jamono yi ku ko soxla ci biir Amérique ci wàllu ñaan mu defal la ay ñaan yu mucc ayib ci xam-xam bu sell te wóor yoo xam ne génnul alxuraan ak turu yàlla. foo mën a nekk nag ci biir États-Unis mën na jëflanteeg yow. mën ngeen a jokkoo ak moom ci numéro téléphone bii moo xam WhatsApp wala appel normal plus 1 702 307 34 35 plus 1 702 307 34 35. wàllum ñaan loo ci soxla pour yow ak sa njaboot. gaawal jokkoo ak Serigne Cheikhouna Mbacké ngir say aajo yëpp faju. إذ عرفوا عتبته وشرفوا لقاءه واعترفوا بالفضل والتقدم